jarul khas mana dem taxa de moy tu dogo ji auto yi tas wax di ndinga ko dege jappe ko nonu ma komponga ni jamono ji legi dangere bade fima de ma sori damay bañ gude wax ci bari na day nuru marine dina la fecha regintas Tom de mai se jeri, tu ma little little
don sa seitané di la jombal ak ba ca kaw wacc la ci souf rob den ti tup tupal ne la nopil da nga don lamb daj nga da nga don sédé gis nga e man la affaire bi man la da nga don lamb daj nga mais nga xam nga dis na e man la nangul ni man la dal nga ci yow bi bu bax bi la dal nga ci si si bu bax bi la dal nga ci yow bi bu bax bi la ya ko tay xam nga ni bi ni bu bax bi la Bismillah. Kapoto mal bato.
ala ku bu ko ci ñang amal ci laye fañi wallahi wallahi na ma ma nata asa fañi na nata rek ci na jël na ci jël na kacha inna ku bu ko fo ñoko do ali sim ma koy na doye si mayala ni jatta ci dia ila sumu ala ma mel ala me ci la film malti e arje ala ma ala bi ala libu ala ma ala ya di do mo ndugal ministre fana ala si so si me bala ni jatta ci dia ye dum atin idi dingol tine ko no batata e ko da ba bismillah bismillah ko ni fara da dum ado suma rakay mo nek xarit waye man dama ko def comme suma rakaw dega dega motam ma joge atlana ñoo dega lu heew daf ma wax te daf ma jor respect bu mu sec so li nga wax rek lay dina degeeral rek ko won la ne rek ñom yeb dañ bugante ya boy mom dafa melni rakka la ci man jarbat la ci na motam yaayam dekandor la ndissam so
sa wax bi lay dëgëral rek wol la né ñom ñëpp dañ jappalé yalla yalla yokkal jappalé bo amin yalla yalla def leen kilifa yalla ar njobot bi njobot bi tam continuer lool parce que community bi ni mo gëna jappalé rek lañu gëna mëna saxal diiné bi sun kilifa bi do wax so leen nekké ben rek di ngeen mëna sam li ngeen indi ci dëkk bi waye so suku nekka di demal bopam rek dañu rek yalla ñu yalla boole amen yalla def ñu bér amen barka salatu fat amen alhamdulillah parce que ñi sant yalla bu baax alhamdulillah basiru ko do walon adi yo ma da yalla ndey mari dum bi jallam jop amen na ko ko ñu ka da na ani na sista ñu ba way da fay ko may jop donc bashir même fois alhamdullah ale tendron ni jero ni fay o tendron ni jero o kilo fana wol fana be biscoin djom kunda ni wa djobya alhamdullah programme o sotra jele ana la musu bina da fujet o mo ala ten wolti ma se badia ni moko badia tioch ala ke sio tioch donc o ko kamala mon ba tendrola nya jey flagno wono ke ba mi bidan mbal tendrola mbal jela Allah advice o mali am mayre no momo dina bidian mo fanan sa try e diwno e boto mu jolato e mu manin koto e mu surwato e ka fa suwo ko ne ka initié depuis a dindin ka kaw moy a betiara lo se si na mu ta su sa ida ni komi nyinde manin kolo ala manin ka fanan babule wala surwalo ala surwa babule wala jolalo ala jolaya babule et ça dit na fudra ni su ko non ko se communiquer non parce que english o ala kuli hali na dar e school de jam abo mo le bare ala kan e ka try ka fa su ko non fanan depuis a dindi wato parce que dindi hakilo dia e ko mi fa dro abo ka mo le school de na dar da bala english o mo le donc o fanan mo ko de mi alon ko mi se hakilo do do fan fan o fanan mo ko mi am kay importance ce rôle o beri islam o kay wolon fondamental wolon ko beti o kay no bu bambani ndro ni dol betu ka timmani la donc o ko kamal bashir be tan lan be yela ni amu so tan na jay ani mero fana mi alon ko ba be gambia ni tan tan jay fam fam may tola ki ba jog tola ani alfal be tola mis conseil mi alon ko e fitu jam do alhamdulillah ala ba ilah rabbi alamin alhamdulillah rabbi alamin e me man so tan do kan nim ay ko te satin basiru ñol ndol ni ma wu ko nak yi mbar bi alhamdullilah ni ndo wuta ye men no ñe wol mari ñol mo no ñe ala ki te ko basiru bari ma ko le ndila di ñu bendu ñak amir kam mo jaadu meew kon do la ko to hani ma dam ma ñi la family de tantu wala meje ay nana jama fanan ni sayante ba basiru ka lo ñe ñame alhamdullilah ndew kay fi ndemul fuka duwaye si maya bala ni jaade kende ya abi alfa buña melna ala ma fanan dingol ya buña ani misil mol be ki la ni ma horom ala ma kayro dala ma wudi salatu fatiha horom si loli ni ma na dal me ni mamur la kayra la qur'anu barako nani ma wal horom barako sali ala muhammad alhamdulillah aja do wani fayi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم
Come on, sit down. You guys get out of the way. You guys just get out of the way. I think I can run the you guys come up here. Let's go. How are you? She's so beautiful. She's down there. Everyone. Tommy. Hey, Tommy, Maria. I still can. Come on. Jigenu jant jigenu wer yañu leer
jaaduna feccal ma taccu la tey ma wayal sa jom ji yaatuna say jëf ñu ko seede yaa ñu nampal bonu ar ñu yaa ñu tete yow rek a jara takkal médaay bu ne yaa ko yelloo dañ nga fi lu ne taxul nga soppi How are you? Doing okay? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hey!
Thank you.
Yeah.
Thank you.